daan tok ci tamasini dekk mo nga ci algérie ba legi zaawé bu magan fa ci tamasini la tok wër ci tolam mu gis ben ciangari enep réserve mo ne li dal daan nim rafété di dal sama serigne rek la ay cheikh tidiane nga fas mo nga ci algérie ci tamasini ciangar bi dal li dal sama serigne rek ko ay wax mo ne ko gis kefit نقول لا تقف الا بين يدي سيدنا قلت هو لوي سي كانو سيني مسري مي شيخ تيان شيخ مل تيان سلمان كاكوسان رك غيس تيانغار باغي تاخو سي كانو مون ما فعل هذا الا البهلول اذا قمنا ان سو من دي رك فول ما خد دي زياره دي شيخ احمد التجاني ديخ بين خطوه رك بين جيب رك غاي واخ بين جيب غيسنا نكو ور فوم دي سيرو لاوي ديخ بين جيب رك اك شيخ تيان نكو فوجا نكو ني رك لا ديخ mune bu fisira ali tamasi ne kon debina ko safara ah si tayib sufyan ne ah man manna ko ni safara mune cheikhou tidiane top nan man misri tamasi ni man misri tamasi ni man misri tamasi ni kan kan mo man misri ali tamasi ni mune man bama ne helante wona bu tuddu ne manna bin safara koku cheikh ahmed tidiane genné adina mom la denk ay njabotam mo len yar mo len jox mo ci tariqa bi moy sen seri cheikh tidiane da ko waxon na jël ay domam yobul len fam ci sano ndax mom da ko wax ne awladi la tasluhu lahum illa safa suma domi haa ngo ñi dekk rek desert bobu rek mu baax ci ñom nañ jël ko mu ne ali tamati nañ nga ñew ah ñi ne ñom duñ dem ali tamati wax ba xon ñi duñ dem ali tamati ni bugulena def dara lu len naqal mo and ak mbolo xam ñi dem biñu deme ba ci yoon yi mu ne fatiha ñi taxaw mu ñaan ne doomi cheikhum ahmed tidiane yi ya nañ leen xatal bobu ñu ne bañ baye ba ñew topu leen topu go topu mu digal cheikh tidiane bur bi nga xamne mawlaya sulayman mo jox cheikh ahmed tidiane darul miraya ci amna doom ji ñew ibrahim ibrahim ma gis na mohammed el kabir doomi cheikh ahmed tidiane mu nga amé bagla mbarkel mu ne ko yone ma sa mbarkel bobu dama ci am soxla ah xam na jikoy bur daf ko bëgg jël rek nogatu ko wala ne man may doomi bur bi dootu ko delo ah mu bañ rek mu bind bayam letter ne ko njabo ci amel tidiane dañoo wax ne ñoom dañuy ñibi joge nañ ci kër ga gan la koy jox bayam bind ko letter ne ko jox ko diw ak diw jox ko diw sangam rek mu ñew ne sama bayam mu ne kër gi nako jox nangam ñu genn amatuñ ko taxa pour dekk fofu fas ñi dem tepp top ci ali tamasi ngi dem ñu dem sahra nga xam cheikh ahmed tidiane mo ngi leen dig ñom mas nañu tok ne dañuy sulli cheikh ahmed tidiane do mi cheikh ahmed tidiane ne dal ñom kom dañ ñibi dañuy sulli cheikh tidiane yobale ko ah fofu bobu yalla bu mu bëgg waran karama bo xamne cheikh tidiane ko won cheikh tidiane bi muy dund dafa waxon ne bu genné adina serigne mohammed el ghali dana ko julé serigne mohammed el ghali waxna ne moy serigne cheikh omar fouti cheikh omar fouti nek nak mom hijaz ci makka medina ñetti at mom mo ñëk wax cheikh omar ne ko anta lasta muqaddaman bi tariqati inma anta khalifatu min ani cheikh ne ko yow do muqaddam ci tariqa bi khalifa cheikh ahmed tidiane nak da na taxaw ak cheikh omar ci muwajaha bi lu ëpp waxtu bu paré ne ko lima taxaw yépp yow la doon ñaanal way lool yépp cheikh omar nak ak deug moko ko may cheikh omar mas na ñew diko setti fofu ci medina mu ngi indi fasam bu rafet wacc fas wi genn serigne ghali am gan ko xamne daf ko nuy ci amul lu ko adiyal mu genn gis fas wu rafet ne ku mom fas wi ñu ne cheikh omar mu ne waji adiyal na rek bu non lool rek en tout cas señ bi nak yi mom kenn bi mom kenn sant ko waaw yi dafa eppal bu ko defé bobu lay bayyi rek cheikh serigne ghali cheikh tidiane ne dana ko julé cheikh tidiane genn adina juroom benn wer serigne ghali ne ko ñu xam cheikh ahmed tidiane dañ xam ne am na ci ni wala ci nalé ñeneen ñi nak dañ commencé di wax naan wa ah cheikh mom lu mo wax nak ñu mom fekke wu ko do bu fi gene adina doomi cheikh ahmed tidiane tok bu guddii
ba wafa teud ñi génné cheikh ahmed tidiane ci xabaru ne dañ koy délocé ñi génné ko mu ngi mel na meloon loolu amu tumara ah ñi na bëggo wafa ci éw bi ñëgé affaire bi lu ñu tabaxam fim nek ñi né cheikh tidiane do fi génn faas cheikh tidiane xam nga ba muy dundé wafa ci baxtin sax bañon nañu génn fa ndax mas na bëgga gaday faas dem cham ndax dafa wone ndé yalla wone né cham né suuf su barké la الذي باركنا حوله سبحان الله اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله بركه هو تخو بون غداي فا ولي فات يالا كيس كولن لولو ني نيان توسل تي يونت بي شيخ تيجان بوم فيغين ينو فا باكو دون ني سولين دنج كو يوبنا وا فاسي ايو يت ني دوكو غينا ني نك تي خاتيو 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 بن ليغي دنج كوي ديلو وات سي وقتو ني اكسي دنج كوي ديلو وات فوف لا سيد الغالي جوغي تي توكي mu julliat cheikh ahmed tidiane ni son kon genné bi hikma bi yeb moy pour deugal rek li nga xamné waxon nako seydil khali cheikh ali timasi mané mi nga xamné mo yar njabot cheikh tidiane bay bim démé soudan dafa né wa soudan dana len netali sunu silsilé bi manam bi ci gëna gatt ci jëli cheikh ahmed tidiane an sakayri ji an abdullahi ani timasi ani cheikh tidiane mo né ñatt ñi ñep ku ci nek dana netali karama bu ngel sakayri ji lan la def sakayri ji dafa né kon qadi até kat la won cheikh tidiane dafa ay talibé ñu nek qadi nit ñi ñoy nit ñi rek ñukoy jëw rek di wanaan ah sooyri ji de bo demé xamna bëgg ala rek ko duggal ci li cheikh tidiane ayana qadi muy nek ci qadaawu na nga nang waji sof ko mu rek tok bu bes ba gaay tok ci neegam bi mu yëkëti nga gënaayam bi ne law aradna dunya la kana hakaza ñu gis suuf ci ñi xaaliss bi di kawé ba ci téggam neegam ah ñi xamné ki mbir xaaliss duggal wu ci ko mëna yëkëti nga gënaay rek xaaliss ki bo bo fay ko na kay sa tax do dem di xada war ngay jël sa kay rek dem ci marché jëri sa abdullah bi mom lan la def abdullah bi dafa tok malakul mo ti ñew nuyu ko mu ne ko da nga ñew pour jël sama roogi wala da nga ñew pour ziaré mu ne ko dama ñew pour ziaré la yow do de lumay am nga limi at yu tollok cruise gi nek ci zarol nga gënaay ni mu genné cruise ko bu konté ko muy téméré téméré per ak juroom téméré at ak juroom la dund sa ali tamasini nak lan la netaleen sa ali tamasini bour bi dafa japp doomi cheikh tidiane mu dem ci bour bi nako bayil doomi cheikh ahmed tidiane nga japp bour bi ne ki moy kan jël len ko mom tambal ko ci kasso gi ah ñu jël ko dem tej ko ci kasso gi pour ñew pour wax bour bi ñew fekk mu taxaw ci kanam bour bi ne wax ma ngeen tej ko ñe ko tej nañ ko di mu ne jëlal len ngeen tej ñu jëlal dem tej ñu wat fekk mu taxaw wax ma ngeen tej ko ah tejoon nañ ko di bour bi juk mom ci bopam and ak mom ba duggal tej teyel bopam ñew taxaw ci gangu naam fekk mu taxaw ne ko loobu mu rek nga baye njabot cheikh ahmed tidiane bu dooro baye njabot cheikh ahmed tidiane koku moy sir ali tamassine cheikh ahmed tidiane kon koku mom moy khalifa cheikh ahmed tidiane moy yar njabotam mo len jox mbooti tariqa ci gannaaw cheikh ahmed tidiane ba legi xabaram fa rek mu nga fele ci algerie ci tamassine mom la baye mel ne alladhi balagha alqutbaniyata fi tariqatina mom lay wax nonu da hu sahbun ka akhmarin dawu fatin wa asrar wa tamkin wa irfan wa kullun aynu ayani amna ay talibe yo xamne ñi ngi mel niki wer wi ñu am fatkh lañ ñu am mbod lañ wa kullun aynu ayani ka hawi sabt ahrar niki ki jitu min zalal ahrar ma'a damrawi al-hatim mithl al-damrawi ونجم المسرز العالم ولا واهم ولا واني ومحمود الهمام القرن والشنقيط فيها البر محمود التونسي موي طالب شيخ احمد تيجاني ميغا خا نني مو امي وون ديبا شيخ احمد تيجاني موم موي طالب شيخ احمد تيجاني ميغا خا نني موم رك لا شيخ احمد تيجاني واخني موي كين كو خا نني موم رك لا مسلا جيفلانتيك سي علال تا غيسو تي اورو كوكو غناو شيخ احمد تيجاني دغونا سي خلافه نдах وايي توك نا نياري وير يو خا نني لا اطيق لا اطيق رك لا نونو اتن مو اتن مو اتن مو جيغي اك شينغيتو شينغيتي موي محمد الحافظ موي مامي مريم ري غا خامني موم دا فا ديمون مكه جيلتي جار جيل شيخ احمد التجاني طريقه بي تربيه تي موم شيخ احمد التجاني جوخو طريقه نكو بو ديمي بون فيغنال سا بوب لو ماي با يالا فيغنال لا بيم نيبسي باراينا توغ ني ميك كو نييو ريك لاج كو مو جوخ لا سيري جاي مكه bam ben qadiri bo xamne ni borom kesh fulawon yalla kesh fulon ko ne ko ki ni cheikh ndou habib indi ala na dara ci tukemi mu ñew ci mom ne ko dama bu nga jox ma ci bi nga indi ala mu ne ko kurus yaangi zamzam yaangi mu ne ko hotel yaangi ni mu ne ko waxuma lool liñ la jox ne bu ko feñal fek yalla feñal ko lool la wax motax baye muqaddam yi mag ni sen lijaade yi len daan bindal daan la len ci bolel
bunen fatte denkané bi cheikh ahmed tidiane denko cheikh ibn khafa ba ko goor joxe lolou mu xamné tay ndigal ñewna pour joxe tariqa bi mu jox goor gi tariqa guddi gogum gaddu gogum moy barayna keur dessu fo lu may tariqa tidiane dum na cheikh mohammed khafa mom moy jox sayyid mawlid fall tariqa mi nga xamné moy mami ñom cheikh tidiane mo sayyid mo mawlid fall mo jox abd karim naqil tariqa عبد الكريم الناقل مو جخ شيخ عمر الفوتي طريقه شيخ عمر الفوتي مو اندي طريقه بي سنغال دوغال كو مالي غيني بتا فوكوتا بتا ريو اوسا با السودان با حجاز دمنا باغا خامني الفا هاشمي ليغا خامني دوم لا شيخ احمد الزياني ليغا خامني بي شيخ عمر غيني ادنا ناخ بي شيخ عمر عبد الخيخ اك ماسيني با اولوتو بوبام كروسام غي كناشام اك tajadam ahmed tidiane mom la ko joxon nga xamne domi magam la ahmed tidiane mom mo jul alfa hashim alfa hashim mo ki ndek taxawal zawiya tidiane ci medina munawara la alim la won bo xamne ni muhaddis la bo xamne xam xamam lu ñepp xam lu ñepp nangul ba legi saudi la respect nañ xam xamam man cheikh omar kon mom mo indi tariqa bi fofu tassare ko sisram sisra sid haj malik sisra amara abdullah sisra yoy fofu yeb ci cheikh omar fouti le sen sisra ja ba jël tariqa ci ahmed tidiane radhiyallahu anhu ñooñu ñan lañ ci talibé cheikh tidiane yi nga xamné ni ñi ngi andon ak mom yalla may ko mom cheikh tidiane mu dem ba am maqam al khatmiyati ak maqam al khatmiyati maqam al khatmiya daf ko jot ci muharram ci wéri muharram moy wéri tam xare fukki fan ak ñent ci muharram ci la jot dugg ci maqam al khatmiya moy khatmi wilayati muhammadiyya nga xamne mom motal wilayat muhammadiyya djublu ci ne wali dotu am waye taxaw na ci ndeug bo xamne kenen dotu ci taxaw ta maqama la bo xamne wali yi dañ ko don waxe hakim at-tirmidhi bindon na ci tere khatim wilayat muhammadiyya ñi weddi ko ci jamono jël tere bi sanni ko ci geej ben jeun wan ko denc ko ba jëm jamono mu gokkat ko mu geena mu indi ci ay wax ay laaj waxne laaj yi kenn du ko mana tontu lumay khatim wilayat muhammadiyya laaj yoyu sidi arabi demrawi mom garal na laaj yi cheikh ahmed tidiane garalul laaj yi baye mu ne da na tok jamono yu bari di bu tontul cheikh ahmed tidiane laaj yoyu waye mu gis mu am teggi nak cheikh ahmed tidiane comme cheikh ahmed tidiane nopi na ci mu nopi ci khatim nak dañ wax ne khatim wilayat amma khatim wilayat khassa mo am wilaya amma moy wilaya gi nga xamne mu ngi dalé ci adama ba ci isa ndax lolou wilaya wilaya khassa moy bi dajé ci yaron tabi muhammad sallallahu alayhi wasallam ba cheikh tidiane radhiyallahu anhu khatmetu nak ay goor ju bari deug nuñ ci waye cheikh ahmed tidiane daf ci ag ci xamne la waxon suma ñaar deug yi mu ci blogueré bepp wali yalla amna gaay wax nañ wax borom kessu wax nañ ba wax sax khatmu ki mu jëjju ci adina nanañ ki mujjé jiddi ci adina khatmu mom sin lay jiddo baye ñu ngi wax ci khatmu wilayati bi nga xamné cheikh tidiane amna baye amna waxtaan mu doon def ak sirom jëlé ci boromam dem na ci biir waxtaan mu moy sirom diko laaj ya ibrahima hal anta aarifu billahi ndax yow aarif billahi nga baye nako naam waarif la kay wa dalili ala zalika shuhud al ayn fi al ghayr وتحققي بربي في كل متعين بلا تعين ورضائه لقضائه وتسليم ميزان احكامه وان سيدي وسندي الذي نظمني في سلك الصوفيه الحاج عبد الله قال لي انك عارف وذلك شهد له بذلك احمد بدي وذلك شهد له بذلك بدي ابوه حسان الطريق وذلك شهد له بذلك الشيخ محمد الحافظ وذلك شهد له بذلك شيخ محمد التجاني وذلك شهد له بالختمية والكتمية سيد الوجود وذلك قال الله في حقه وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى باي مون مبوتام داف كو لاج نيكو ابراهيم دا عارف بالله نغ بوكو تي كوماس ما بوكو اي فانوير ادلام وقتام ييب بندوكو وقتام ييب بندوكو واخ داخ واخ غودل ماي غودل نو غودي
waye ci mujj ga nak ne ma saxal ci waxtan wi fi touti rek ngeen mbokk yi ba mbotam ji taggo mo mbotam ngoy sant ni ko gëreem diko wax ndax arif billahi nga bayina ko man arif la li sama tekkal ci arif la nak moy dama gis jëm mu je ci leneen deggal yalla ci lu jëm ta defuma yalla muy jëm lu jëm ma deggal ci nek ak yalla gi ta defuma yalla muy jëm amna baytem bu wax ne jëlal lolu muy sa yoon tahaqqat rabbi inda kulli mu'ayyin wa lastu ara ta'ina falzim limazali jëm juma gis deggal ci yalla ta defuma yalla muy jëm lolu mu def fi mu ne moy tektalem ne arif la ak lan mu ne ak gëreem gi ma gëreem mbolem dogal yalla yi ak nangu yi ma nangu mbolem atem yi nak waxna ci ben lettre ne al arif man taraka murajatihi li murad al haqq arif moy ku baye ay bëgg bëggam ngir bëgg bëgg yalla kon li tektal ne arif la moy li moy amul fofu waye sama serign xam nga nit da fay am askan askan yi batin moy li sama serign abdullah ibn al-hajj lay wax neena ma yow arif nga koku ahmed beddi neena ko arif nga beddi ahmed beddi moy domi beddi ibn sidina hasan al-tariq beddi mom moy khalifa cheikh amoud al-hafiz mula baye di wax na bam gene adina la mama laaji jidu mo def tehniatu bi ñu jang ci gamu mune ahmed beddi beddi sene nak ko arif nga beddi cheikh amoud al-hafiz serignam neena ko arif nga شيخ عبد الحافظ شيخ احمد التجاني نانا كو عارف نغا شيخ احمد التجاني يونت بي موكو سيدن مقام الختمي اك مقام الكتمي مقامه المكتوم عن كل الوراث والنبي ما وراءه ورا مقام يونت بي نا يالا واخ سي موم نو ما ينت قان الهوى ان هو الا وحي يوحى دو وخي سي بانيخ با كانم نو وحي وحي لو كو يالا واخ كون مقام ختميتوم نانا نكو جيل سي وير محرم مقام كتميتوم مو جيل كو غناو كت ختميتو بي لا دوجي سي كتميتو غناو وير رك ناخ بي سي محرم لا بي سي سفر سي ويرو سفر سي فوكي فان اك جوروم نيت سي سفر موتان غي غيس ني بري ني وقتاني غول شيخ احمد التجاني لي لين ني تان فوكي فان اك جوروم نيت سي سفر سي لا جون مقام ام بوغا خامني نبو نينكو مولم مندي في نوما يينانتو غا خامني دار نبوكو mu dund dund bu tey nek ko xamne ku doon yarate la nek ko xamne nangu tiaxan amna talibe mu ñew ne ko man cheikh manuma juk fajar mu ne ko kon sané sama kurus da xamane ko xamna da doon feex feex lu ko nak bu ko waxe lolou daf nan ko comme yow jël nga sama wir do yi ci sama wir do ko jël adjana nga jël man nga jël ñak ñu li fajar dede man dama wax ni cheikh amadou tidiane lim chartal ci tariqam bi ku la ko chartalon keneen nga nek ci tim la cheikh amadou tidiane digi ta ngay jël tariqa bo xamne bo ci nekke yow da nga julli da nga or da nga joxe asak da nga ba ci say wajur da nga or mal wali yalla yeb da nga tek ku nekk tax tek wayam yeen cheikh tidiane di wax ne na ngeen moytu haqi mbokk yi ndax kenn ci yeen dañ di sank haqi mbokk yi ba yalla natto ko sank haqi yalla yi duma man man ma ju fajar mu ne ko baye sama turu bokko ci and ak lolu nak bur ko xamne ni da lay wonne ci sa jëf yi nga wara sukkandiku lolu tax talibam ñu wonna laaj ko laaj bo xamne ku xamul yoni cheikh ahmed tidiane man na wone cheikh tidiane da fay oyofal ñub dafa am talibam mu ñor cheikh ibn zane da fa ñew ne ko cheikh ñaanal ma yalla mu ñub cheikh tidiane ne ko allah yaqbalu alayka bi mahdi fadlihi wa ridha ana yalla jubul la ci tel ngeenelam rek ak baxam ana yalla defal lolu ah mu waxat wax ji cheikh tidiane wax ko lim waxon talibey ne ko yow cheikh ñaanal lu ne ngay ñaanu de jub gi nga bubu ñaanal lolu waye waxat wax ni cheikh tidiane ne ko qultu laka allah yaqbalu alayka bi mahdi fadlihi wa ridha lian allah idha aqbala alayka la yubali istaqamta am ya'wajta thumma innaka idha istaqamta la tajidu ma'a man tastaqimu fi hadha az-zaman cheikh tidiane ne ko waxna la ne la yalla la yalla djublu ci kam baam bi yalla bu la djublo setu no mel da bo djubon ci jamono ji sax yow koy andak ci djub da nga fogné cheikh da fay oyofal djub bu don oyofal djub ko waji waxé nako manuma djub fajar dana ko konté dal nelaw xam nga li cheikh di oyofal moy sukkandiku ci sa jëf sukkandiku ci sa jëf mom lay oyofal mo la baye di wax ci qasa qasa'idam di wax ne
بصومي وحجي لم أسق فالوسائق بفضل كريم يوم تبلى الحقائق أصلي امتسالا أذكر الله تاليا فما أثم شيء إن تبصر ذائق تغمد بفضل عبد سوء مقصرا وتنقذه داقت عليه طرائق إذا التفت الهادي إلي فإنه يغطي ظلامي نوره والحقائق ليس